da ngeen jëf mbokki si internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar li jot a fes ci xibaar yi nag dañ koy door rek Dame Mbodj mi yëkkati ay kàddu jëmale ko nekk ci élection présidentielle yi 2024 ak candidature bu président Ousmane Sonko wax na nag état bu Sénégal daal si leen rek la ñu taxaw instant bi muy naka rek la ñuy def ba éliminer candidat bi nga xam moo di candidat bu Ousmane Sonko ndax xam na ne ginnaaw tribunal bu Dakar joxe na ndogal pour rek ñu dugalaat Ousmane Sonko ci fiche électorale yi mais daal ñoom yoon may na leen ñu def recours mais recours bi nag dañ koy yeexantal ndax ran bëgg ñu daati bàyyi rek ba date bi nga xam si nag si lañ déposé candidature yi jàll rek ba tax na ñoom ñuy soog a def recours te cour suprême dokas traité moom mi di Dame Mbodj wax na nag état bi loolu kese rek lañu bëgg ginnaaw nag buñ demee ba le 26 nag buñ ci joxee Ousmane Sonko ndam rek bu boobaa dañ nan poso élection yi ndax balaa ñuy régler waat affaire yi dafa yàgg bu fekkee ne nag ñoom ñoo am ndam daal ci kaw Ousmane Sonko rek boobaa kenn du fombo élection yi danaa Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle 2024